Bul fateh, abonnez, si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu bi mu nekkee njaareem Serigne Moxtaar Binta radiyallahu taala anhu dafa ñëw tombeek tawat ja amoon te mooy peste ba Serigne bi laaj ko tàngoor wa ma fay dégg nu mu def mu ne ko jeexal na foofu fépp Serigne bi ne ko xanaa yéeg siwul Kër Matar mu ne ko déedéet Serigne bi ne ko defe naa du fa yegg si ndax waa Kër Matar man mii maay seen wattuwaay képp ko ab diggam agsi faaw mu faatu loolu Serigne bi leeral na ko ci ay waxam lu mel ne gaar-gaar yi nag ci yàlla lay bàyyi ko di wàcc ci mbindeef yi ku mu ci musal nag kenn mënta tax mu laal la ku mu ci dogal itam kenn mënu la caa génne ma asaaba min musibatin illa bi isnillah ma asaaba min musibatin fi lardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min xabli an nabraha yàlla na nu musal te dugal ñu ci biir Sëñ Tuubaa xaadalahu lamataloo may na nuy topp ay ndigalam di daw ay tereem te di ko liggéeyal ca na mu ko tànne ci noonu wallahu taala huwa ahlam Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu bi mu jógee Kër Matar daa dem ñaxal am fa fukki fan ak ñaar waaye bu su set dana am fu mu dem defanteeg ñoom ziyaare fanaan siwaat ñaxal am na ku ma sa wax Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaar nekk bi nga nekkee ci tukki bi dañu daan ñaan nga bañ a dellu si sëriñ ne ko lu ngeen ci jublu mu ne ko bañ ku nu gën sëriñ bi ne ko dangaa set de waaye loolu li nekkoon na ci ñu bari man damay yokk teraanga waaye duma ko wàññi waaye duma ko wàññi Sëñ Tuubaa xaadalahu lamataloo nee na àdduna ñaara fi ñëw kenn ki daa lekk àdduna ba mu jeex tàkk te àdduna musul ci moom dara kenn ki àdduna da ko lekk ba mu jeex tàkk te musul ci àdduna dara ki lekk àdduna dañu ko jalalub jal bu nekk ci ron pax bu xëyee lu mu fanaane woon a xalaat wala mu def ko da koy tuub di ko tuub ba mu jeex tàkk mu ne fas naa yéene jaamu yàlla ba jant so nee na bu boobaa nag wàq nañu jal bi bu ñu demee ba ngoon la mu yendoo woon mu tuub ko ne fas na maa yéene jaamu yàlla ci guddi gi ba mu jeex wàqiwaat nañu jal bi nee na nag bu ko dee def ba jal bi maasaloo pax mi te mooy bàmmeelam mu faatu lu mos a def rek dañ ko cay fekk mu gàttandu ki nga xam ne àdduna da koo lekk ba mu jeex tàkk nekk te musul ci àdduna dara mooy kii wax naan footooguma naa def lii bu subaa ma tuub naa def lii bu guddee ma tuub waaye jant bu fenk rek wala mu so wàq nañu jal bi ba pax mi des ci mu dugg ca daal di dem ca safaan wax na ko itam ci arab daa bëgg a wax ne kuy tuub waxtu wu nekk àdduna du ko war waaye nag ku dul taxoo tuub faaw rek àdduna war ko wallahu taala huwa ahlam Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu tubaab yi mas nañu ko wax nit ñi dañoo bari te yow sañoo dajale mbooloo mu ne leen seet leen lu ngeen jàpp ne mooy doy tubaab yi wax ko ab lim ne ko mooy doy sëriñ bi ne leen bu doyee fi yéen daa di doy maanaam bu doyee fi yéen daa di doy ñu daal di tàmbali képp ku jëm ci kër sëriñ bi ci njaareem ñu jàpp ko di ko dóor sëriñ bi tam wax ne ñépp nañu dellu fa ñu jóge woon ba ñu koy def nag ba weeru koor agsi ñépp daal di ñëwaat kër sëriñ bi feesaat dell tubaab bi daal di del siwaat ci sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo ne ko
nit ñi dañu fee bari lool sëriñ bi dina leen weeru ramadaan wi day weer woonu fonk moo leen fi delloosi waaye bu jàllee danañu dellu ci seeni itte tubaab ba ne ko déedéet sëñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo daan ne maasale leen ma fii daal di julli ñaari rakkaa daal di wëlbatiku jàkkaarloog tubaab bi ne ko qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun ila aaxiri ne dox leen dootu leen dégg dara yëf yi sàppi na ma sëriñ bi ak mu jëm gis nanu mooy leeral ci mbindam ne du maslaa mukk akub yéefar lu mel noonu nag tax na daana bëgg lu ñuy war a def taalibe yi di ko xoolal seen bopp ba ci ñi doon dem fara sax ca xeex ba fi mu ne sëriñ bi yëbalu leen daa wax ne lu ci ñim àndal def rek loolu baax na li lu mel noonu nag li ko waral yàlla ñu muy jëflanteel moo naqaree boole ak leneen wallahu ahlam sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo nee na sëy ñett la bu xaraam ak bu dagante amul barke ak bu dagan am barke bu xaraam nañu ko bàyyi ñi koy def suñu yoon nekku ci bu dagante amul barke mooy bi nga xam ne nit ki ngay bëgg dana dajale li mu am lépp di la jox ba mujj di lépp bu dagante am barke nag mooy bi nga xam ne nit kii daa ñëw bëgg sa doom nga ne ko loo am mu ne la lii laa am nga may ko boobu mooy bi nga xamee ne moo dagante am barke waxin wi nag mën naa wuuteeg waxinu sëriñ bi waaye lii mooy jublu gi mel na ne kii bëgg jigéen bu melee na mu war a mel ci diine lislaam ak tane jigéen ga te ñu bëggante la te des jërul yéexe noonu la ko sëriñ bi leerale boo xoolee téere bi di waxtaani sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo wàllu wërsëg nag li tax jërul di xool moo di ki ko bëri la lool mën naa ànd ak jigéen delluwaat néewle ko lool bu boobaa nag faw dañuy tàqale ko ndax la ko waraloon amatul ba tey barke boobu sëriñ bi di tudd mooy liy juddoo ci sëy bi bu amee mooy waral doom ji doon kuy jariñ ndeyam ak baayam aku xeetam bu amul nag mooy waral doom ji di lor ndeyam ak baayam aku xeetam wallahu taala huwa ahlam kon xam naa ne foofu la ñuy taxawee rek insha allahu taala ba suba ak jàmm ñu ngi delloo tuubal ñëpp nag di jéggulu ñëpp ci weeru teddu mag wi nga xam ne mi ngi tàggoo di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu jaamu yàlla yi nga xamee ne moom lañ ci def yëpp muy naafile yeeg koor yeeg ibaadaat yëpp te fulal ñu ko ñu yàgg koo fekkee ay ati at suñu borom nangul ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci yàlla rek ñi ngi tuubal ñëpp di baal xàq ñëpp di baal ñëpp ci wax ju bari ji di jéggul ñëpp itam ci njuumte yi doomu aadama daa matut di delloo ziyaare ak a ndokkeel rek fépp fu waay mën a nekk ak képp koo xam ne yaa ngi déglu lii di yóbbal bi ak foo ko mën a dégloo rek ñu ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay bu baax di la ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di ñaan ñu fekke ko déwénati ay ati at bi barakati Cheikhul Khadim weer wi nag Cheikhul Khadim du masaan di tàggoo da ngay gis kanam nga na mi sofi ko na mi mel ngir fonk gu mu fonkoon weer wi ak xam gu mu xam li weer wi am ak jeex gi mi jeex waaye ñu jàngaat ci it bu baax a baax liñ ci war a jëlale ndax kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lasin min qablikum laallakum tattaquun jooju dañ ko bàyyi xel baax bu weer wi jeexee ndax ñi mën cee gën a jëlewaat ak ragal yàlla gën cee jëlewaat ak dimbalante gën cee jëlewaat ak maandu gën cee jëlewaat ak sàmm gën cee jëlewaat ak jaamu yàlla tabaraka wa taala luñ doon def ci koor gi yëpp ñu fexe ba di ko yokk waaye dara bañ cee wàññi jërë ngeen jëf. Bul fàtte abonner si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.